mbokki taalibe yi ne ñëpp maa si déglu kàddu yi ñu sëriñ bëgg a jotal yéen ndaw yi nga xam ni yéen a tax sëriñ bi jóg sëriñ bi nee na loolu dugal na ci boppam sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi nee na mi ngi nuyu njabootu islam bii fi daje di njabootu sëriñ Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci turu jawriñ bi nga xam ne nag moo ko fi yónni wala sax mu ni moo ñu fi yónni ndax dafa ànd ak yeneen kilifa yoo xam ne li mu doon rek moom lañ doon wala sax ñu doon lu mu doon kon nag Serigne baa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou jëwriñ bi Serigne Modou Fall waaye ci njabootu jëwriñ bi Cheikh Ibrahima Fall bi nag di Serigne Cheikh Jëmu Fall Serigne bi nee na mi ngi ñaan suñu borom yàggal ak dundam lool Serigne bi nee na mi ngi ñaan suñu borom yàggal seen dund sax mu boole ci ñëpp te wéral leen Serigne bi nee na ndax barab kat loo fa def sa borom barab ba bàyyi ko ca kon soo yoroon xam ni moo ko digle kon lu may def ci kër Cheikh Ibrahima Fall bii te jëwriñam ci dégg ko ba noppi bàyyi ko ca loola moo ko digle faw rek ànd nañ sëriñ bi nee na fu nekk yónni nañ leen fa sëriñ bi nee na ñoom ñi àndal ay ndaw la ñoo xamante ni bii seen tànk yaatu na barab yu bari demal nañ fa sëriñ bi te ñenn ci ñi fekk fii itam ak ci ñenn ñi nga xam ne ñoo leen ñoo fekk sëriñ bi nangu nañ lii sëriñ bi wax ndax fu ñu dem rek fekk nañ leen fa wala ñëw ñu fekk leen fa sëriñ bi ne ki leen yónni daal mooy ki nga xam ni fu ndawam dem daal dajal na kër yëpp rek fukki bunti kër Cheikh Ibrahima Fall yii sëriñ bi nee na ñi mu àndal ak ñi mu fekk nooy jëwriñu kër yooyu kon sëriñ bi nee na bu jógee ci baatu seen kilifa di seen mag bokk ak ñoom yoon wii bokk ak ñoom wéyjur yi sëriñ bi nee na dafa mënut a toog rek ndax baatu ndigal bi ko tax waaye su ñëwul woon ni moom sëriñ bi te ñi mu àndal ñëw ñoom wala sax ñëw ñu ñoom wala ñii ñu fi fekk nekk fi ñoom doy nañ sëkk ak taxawaay ci lépp nag luy tuddoo lislaam kon sëriñ bi nee na bu ànd ak ñoom ñëw na fekk leen fi dolli ci jëmmal bis bi rek moo tax mu ñëw sëriñ bi nee na la ko dal tam ba tax mu jóg nga xam ne bu doon baat bi tam dina jóg sëriñ bi nee na am na loolu daal murid yi du ñëwee bal nag ñàkki doom la sëriñ bi nee na ay bal daal boo ko dee dégg ba yàgg muy dal ci sam per te néeg ba nga nekk da ngaa war a génn daw mbaa nga fay sëriñ bi nee na loolu kat moo ko dal sëriñ bi nee na bis bii bu dul woon yebal kii ñu ko yebal ci tam mu jóg ci baatu kilifaam war naa jóg ndax liñ ko wax ay yooni yoon sëriñ bi nee na daf daan yónnee rek
waaye daawul ñëw waaye ndaw lu ma si yónni itam ci turu ku mu yónni rek la ko yónni te kooka day moom muy moom sëriñ bi nee na naka jekk itam li mu gën leen ni mu dalee ñu baax ñi noonu la dale sëriñ bi moom itam ñu baax ñi ñuy dégg ñëpp seeni jëmm lañ gisul fii waaye seen xol ñëw ngi fi yéen ku baax ku nekk ci quartier bii ñu nekk sëriñ bi nee na da ngeen xam ni xolam mu ngi ci yéen ndax mu ngi leen di déglu ci xolam te tàbbal na leen te sëriñ bi nee na loolu gër na ko lool mën na ko waxaale ci biir wax bi mën na ko waxaale mën na ko waxal ñépp rek sëriñ bi nee na ndax ndaw yu toll nii ku leen am ci ab quartier suñu borom baaxee la nga bokk ca quartier ba muy def lu toll nii xanaa bu loon dara itam nga dem xool ba xam ci ak mooy la nekk wala ci ak yàq wala ci ak tooñ waaye ndaw yu toll nii dajaloo nga yilif leen ñu bokk ak yow benn quartier ñu def ko dellu ko defati ba muy lu bari nga fexe ba sa bët tege ci ñoom ba xam lañuy def lu mu doon bu dee aw yiw nga dolli leen bu dee ab safaan nga dëpp leen yooyu yaar daal faw rek war nga ca def leen sëriñ bi nee na ndax kat yéen waa quartier bii ku dul yéen amul ndaw yu mel nii xanaa ku mel ni yéen boobu ndawi kese yu mel nii nga xool ndaw yu góor yi xool yu jigéen yi ñu ber leen te am ci ñoo xam ne daanaka seen per yàggul saa borom xirtal seeni xol ci ñu jëm ci moom ñu jëm ci moom suñu borom te nu ne ndaw di ko defee nga nekk ci quartier bii mooy gune nga di ko dégg ñuy tëgg di fo ñuy fecc ñi di misik nga dégg ko doonte lu ne fajoo ko suñ borom baaxee la ndaw yoo xam ni danoo àndanteeg seeni kilifa nii toll nii nag di ay ndaw sëriñ bi nee na mi ngi jot ne quartier bi ndaw yépp a ñëw sëriñ bi mi ngi laaj ndax am nañu ñëwul ñi ëpp ñëw nañ sëriñ bi nee na ndaw yu takku day ñoo fi nekk sëriñ bi nee na mu yaakaar ne waajur yi ñoom waroon nañoo ñëw ngir li leen seen borom baaxee ndax yeneen waajur a ngi fi yoo xam ni am nañu ay ndaw ni waa quartier bii seeni ndaw nag di defi leneen yéen seen borom baaxee leen ngeen am ndaw yu toll nii ñu nekk ci seen biir woote bis bu toll nii sëriñ bi nee na waxul dara waaye lenn lu yëkkatiku sax sa bët teguwu ci sëriñ bi nee na doonte dara kawe na fi mooy lii ñu lalal sëriñ bi rek nga xam ni jataay bi képp yow may bàyyi mbaa ngay ndey waroon na laa jaral nga génn ñëw fii xool jataay bi rek ba xam ni lii yow rek yaa ko am te defaloo yàlla nag lu toll noonu sëñ bi nee na dala ko baaxee rek nga seetaan nag ndaw yu toll nii sama borom da leen ko sant sax dara def lu ko yàlla ñëw
ñu dajaloo nag mel nii di def lii sa yoon nekku ca yow delloo woo sa borom jukkal sëriñ bi nee na loolu daal su rafetee itam ñun waa quartier bii am na lu ko gën a rafet ñii daal ñëwoon nag ba ñu leen jërë ngeen jëf sant ndaw yi leen féete kaw ànd ak ñoom sante ko sa borom yow wala sa borom bi la gën a jege sa xol bii ni ko sant naa ci lii nga ma defal ñu sëriñ bi nee na ñun ñii teew daal lii ñu def araamul ci yàlla fa yàlla mu araamul fa yàlla sëriñ bi nee na lii moom yàlla ñu ko baaxe rek léegi ni waroon naa fekk kat ñuy xaaj ndaw yi ci wet bu nekk te lépp di ak tool wala mu di ak yàq wala mu di ak mooy suñ borom baaxee nu nag ñu ànd ak ñoom nag ci lu mel nii sëriñ bi nee na asgoor daal buñ ko defalee na sant suñu borom ka ko defal ba ka ko defal ba ka ko defal xam ni xam sant na ko kon nag jóge ci quartier bii ci ak kër ni yéen ñëw gis jataay bii sëriñ bi nee na loolu daal murid yi loolu araam na sëriñ bi nee na dëgg nag mooy liñ ko bàyyi boo demee ba ca barab weddi ya ñuy dëggal alxuraan duñu dëggal alxuraan waaye du tee alxuraan nag di dëgg sëriñ bi nee na dañ ko ci dul bàyyi rek moo tax kenn ci ñu baax ñu wax ni dëgg mooy luñ ca bàyyi rek waaye sëriñ bi nee na lii ñu waxagul daal suñ ko ci bàyyee lépp dëgg la alhamdulilah sëriñ bi nee na kon bu ñu sant tey gërëm suñu borom mi ñu bind feeñal ndaw ñii ci suñu biir def ci ñoom xolom ñu mën a ànd ak ñii leen mag sëriñ bi nee na bari na borom bajaaw boo xam ne nag ñu ngi koy def loolu cërub lislaam fi barab moo xam dañ koo dénk quartier ba moo xam dañ koo dénk jumaa ja muy noddu wala sax muy imam wala muy délégué de quartier ba la suñ bët di tege ci moom jub xoj waaye moom tollee ni ñii de melutoon noonu ci sëriñ bi nee na daa màgg baax rek waaye ñu bari day dogaale ñu nii kon ñu ko rafet sëriñ bi nee na neex na lool baax na it fa suñu borom sëriñ bi nee na am na ñoo xam ne kat danoo màgg baax rek de waaye tollu ñu ñii day di baax sëriñ bi nee na loolu dimbalul yàlla la lii ñu am ci ndaw ñii nan ko sant yàlla bu baax léegi-léegi sëriñ bi kat wax sëriñ bi waxtaan yooyu jublu ci damm da koy sante suñu borom waaye sëriñ bi nee na ñoom itam am na kàddu yoo xam ne buñ ci àggee jubluwuñ ci damm nag dañ koy sant ki leen ko may ku am ndaw ñu mel nii daal ñuy jigéen ak ñu góor nga xool fi ndaw ñi toll ci jamono suñu borom def loolu leen lii sëriñ bi nee na yaakaar na ni bii jotaay moom kenn mënu ko def fañi sabaroo mënul see koo def it te musique ba yii teggin kuy musique mënu koo jox yàlla mukk cat sëriñ bi daal loolu kay wér ni tegu fa bi jotaay kay fii rek la mën a tooge nii di musique ñu gàddu sabar nga jëmale la ko nga toog nii rek sëriñ bi nee na loolu yombul de sëriñ bi nee na bii jotaay daal moom
sëriñ bi nee na li tax muy wax nag bëgg ngeen xam li ne fi moom rek li ne ci ñoom sëriñ bi nee na ñëpp la waxaale nag dafa waxaale ñii mu àndal ndax sëriñ bi nee na moom dañ ko jox baat bi rek waaye moom li mu bëggoon mooy ñoom joxe kàddu yi am si tawañu ko waat nag waaye day am loo xam ne nag bu ci sa bët tegee day gàtt sa xol la bokk na ci kàddu yi mu doon joxe bu yàggul rek bari na ko loolu koo xam ni ci mujjug jamono la ko lool mooy bëtam ndax la muy xool te wulu koo xool moo xam góor la moo xam jigéen la loolu rek moo jàll ca xol ba bu dee bànneex buy lor mu topp ko ba bànneexu jar góor dina xool jàmbur bi jigéen loolu góor dina jigéen dina xool jàmbur bu góor loolu waaye sëriñ bi nee na loolu lépp nag day mel ni fi ñu koy fàggule nit ku baax ci ak rawam mooy fi ñuy toll rek di xale yi sëriñ bi nee na cër bu ne am na teggin teggin tànk mooy mu joxe war ma ci fu mu war a tege mooy fu mu war a jaar rek teggin loxo mooy mu bañ a laal lu bëgg a laal teggin bët mooy bañ a xool loo warut a xool teggin noppi sëñ bi ne na kasaalika sëriñ bi ne li mu ci jubloo wax daal mooy cër bu ne am na teggin sëriñ bi ne fii ndaw ñu toll na ñu dajale leen fi la ñuy mën a waxe ak ñoom sëriñ bi ne yii ndaw ku leen bëgg a labbanti su suñu borom baaxe la mën nañoo tege ci aw yoon ñoom ndaw ñi tey ak ëllëg nag sama borom mën na leen ko baaxe nag ndax bii jataay am na yaakaar lool ci ñu baax ni sëriñ bi nee na jëwriñ ji nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall da ko teg suñ kanam di sëriñ Cheikh Kër bu Fall ñu ngi ñaan suñu borom yàggal dundal gi lool te wéral ko ak rakkam yu baax yii mu àndal ak doomam yu baax yii ak sëriñ bi nee na ñu murid yii ci biir sëriñ bi nee na lii dong mu ne lañ bëgg dañ ko mu taam rek am nañ ko fii sax xanaa feneen kay waaye ku sa ba tege ci ñii rek sam xel dina dal ndax gisoon nga ndaw ñoo xam ni sa xol am na te ñoom ab gàkk bu métti lool bu tegee ci ñii nag métit la woon woo xam ni faw mu seralte dara sëriñ bi nee na kon xolam sedd na bu baax ñii mu fi toogal nag muy sëti Cheikh Ibrahima Fall yii sëriñ bi nee na seen xel dal na ñoom yéen leen gënal kat ku dul ñii nag ku dul yéen rek ndax seen xalal ji léppay seen xalal kon nag li ci tege ci aw yoon na ko seen maam bëggee mel na ko seen maam bëggee ñooy loolu kat mooy gën a sedd seen xol ñoo moom lépp nag waaye lii nag moo leen gënal sëriñ bi nee na moom ku nekk ci quartier bi rek doonte imaam nga jiite ngay noot wala ngay noot ci jàkk yi tam waroon nga dox rek ak sa tànk ba ak si fii sa bët tege ci gune yii bu ko defee sam xel dal yow may mag moo xam ni sama borom da laa baax ci ak jub ba sag mag dab la
wala ngay man moo xam ni la nga nekk looy dabaatal la mu wóor la ni boo sañoon na nga njëlbeenoo doo ko mujjee sama borom baaxee la nag ba nga nekk ci ak jub yow itam da ngaa war a jógal sa tànk ñëw ba teg seen bët ci gune yi sa alal ji sëriñ bi nee na alal daal day am na xam ne bu ni melee la ca gën nag bëtu borom tege ca sëriñ bi nee na kon nag mi ngi sant suñu borom bu baax ci ndaw yi ñii mënu may mi ngi ñaan suñu borom daal bu leen dara dogale ci ndogi àdduna yëpp sama borom dundal leen jubal leen musal leen ndaw moom bu muccee luy jël ndaw ña ba ko fa bu jubee lu ñu baax ña am mu am ca kon nag sëriñ bi nee na yàlla na ndaw lu mucc te jub min fa min sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax moom sëriñ Cheikh Ibrahima Fall yii mu dajale yii fi toog ci jotaay bi sëriñ bi nee na ngor rekk leen indi day am jotaay boo xam ne daal ña ko toogee di sa ñoñ te la ñuy def lépp di lu jub nga nekk ci seen kanam seen yaakaar yépp nekk ci yow la ñuy def demal ba teg sa bët rek doon sëriñ bi nee na baax na kat lii ngeen def daal sëriñ bi nee na xaraamul loolu yéen sëriñ Cheikh Ibrahima Fall yii fi teew ci quartier bii seen maam jëppu leen yéen Cheikh Ibrahima Fall jëppu leen seen maam bi tedd jëwriñ bi tedd yii fi nekk ak ñii mu ko bokkal merewuñ leen de sëriñ bi nee na bu fekkee lii daal sëriñ bi nee na fekkee lii daal moo leen gënal ñoom ngeen fekk ko yéen ñii moo gënal kilifa yi seen kanam sëriñ bi nee na kon jërëjëf jëfati sëriñ bi nee na seen liggéey bi yàlla gën a yàgg lool sëriñ bi nee na soxna Khady Fall moom ngeen doon jotal ay cantam yi tam moom ci ak njëlbeen rek saa su bis bi jëlsee ñëw jubsee mu ñëw di ko wax sëriñ bi di sàkkul ndaw ñi ku leen jàppale bañ tegu ci aw yoon rek def na ko nee na ay yoon moom soxna Khady Fall sëriñ bi nee na moom daal ñëw gi nga xam ne moom la ñëw ak kàddu yi muy wax sëriñ bi nee na aw mat la ci moom aw mat nag li fee dañu borom du am jàmm sëriñ bi nee na faaw daal tey jii moom mu ñëw si ba jàkkaarloog ndaw ñi ba wax leen ñu bëgg a wax ci turu kilifaam nag sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom jàngal ak dundam lool te wéral ko ak rakkam yu baax yu tedd yi mu àndal sëriñ bi nee na jërëjëf jëf daal sëriñ bi nee na kàddu yi néew na waaye làmb nañ ci lu nekk na sëriñ bi nee na suñu borom lay seetal kàddu yi rek boo amee kilifa mu ne la maa la gën a jigee sa bu mu xol sa borom moom bu ne woon jaam bu nekk jigéen naa ko ni ak xolam kon tam dañu yaakaar rek dara wut ko ndax loo xam rek xam na ko waaye mu gën laa jigéen rek kon lam xam-xamoo ko kon sëriñ bi nee na lii muy wax di ko seere lépp bu suñu borom rek a taxee doy na sëkk seere noonu ko sëriñ Touba Cheikh Abdoulaye Mbacké waxee mi ngi ñaan suñu borom dolli ngërëm ak moom itam moom si Abdoulaye mu ngi seere moom bu dee doomu aadama faw mu mat ñaar mbaa ñett waaye bu dee suñu borom nag wa kafa billahi sayyidan day wane ne doy na ci moom sëriñ bi nee na jërëjëf jëfati
sëñ Mor Talla sëñ bi ne yéen a ngi dégg alhamdulilah